suñu vidéo tay bi dafay seetlikoo ci ñetti pàcc njëlbeen gi mooy lan mooy réseau wifi public, naka lan la ci mën a pirater, noo ci aaro boo ci xasee lënku maanaam connecté. mbokk yi asalaamaaleykum. kon bu ñu waxee réseau wifi public mooy benn réseau wifi boo xamante ni amul code, amul mot de passe, te mën nga cee connecté ci lu dul ngay jaar benn mot de passe, maanaam amul cryptage, amul bout en bout lu mel noonu xeet yooyu nga loo xamante ni daf lay garantir sa sécurité diggante maanaam ci wifi bi nga xamante ni moom ngay connecté. léegi nag bu ñëwee ci naka lan la ci mën a pirater, maanaam chiffrage bi nga xamante ni moo nekk ci données yi daf lay may maanaam nga mën a protéger sa trafic réseau, maanaam information maanaam sa réseau bi nga xamante ni moom ci ngay connecté. chiffrage bi nga xamante ni moo ci am, maanaam mot de passe yi ñu teg moo lay may nga mën a protéger sa trafic, maanaam sa jaar-jaar yu mel noonu xeet yooyu ci réseau bi ngay connecté. nga xamante ni même sa dëkkandoo bi nga xamante ni mu nekk sa wet di connecté ci sa wifi mënta xam page, maanaam page yi nga xamante ni moom ngay consulter. kon information yi nga xam ne mooy weccante ko diggante maanaam sa PC wala sa tablette ak sa routeur, maanaam sa wifi dañ koy chiffrer ci benn mot de passe boo xamante ni moo lay protéger sa vie privée boobu noonu. léegi nag bu fekkee nag maanaam espionnage bi maanaam ni muy demee mooy bu fekkee yaa ngi connecté ci benn réseau wifi public, li nga xamee ne maanaam chiffré wuñ ko mën nga koo xamee ci ne wifi bii kat maanaam amul mot de passe, ba tax na données yi nga xamante ni moom ngay jokkalante sa diggante PC wala sa smartphone, maanaam sa jollosu ak point d'accès wifi bi, maanaam wifi bi amul chiffrage, amul lu koy protéger. donc benn hacker mën na jóge fële ñëw xam page yi ngay consulter yëpp ci biir réseau wifi bi. maanaam bu fekkoon tey jii da am benn bokk na ci page yi ngay consulter, maanaam banque ak lu mel ne nga dugg am ay compte Ecobank yu mel noonu, mën naa xam sa information personnelle concernant le compte Ecobank et beaucoup de choses. loolu mooy piratage bi ci mën a am, maanaam dafa lépp loo xamante ni yaa ngi koy consulter ci ay page maanaam daf koy mën a xam. mën na gis information yi ngay tàppe ci clavier bi ak maanaam xam ban site nga nekk ak yëpp mën na koo xam. donc looloo tax mu danger, looloo tax ñi ngeen war koo bàyyi xel bu baax a baax. léegi ñu ñëw ci nan nga ciy aaro. léegi ni nga ci aaro mooy bu fekkee da ngaa bëgg maanaam accéder ci ay information sensible ci benn wifi public, bu fekkee da nga bëgg maanaam connecté ci benn wifi public, da ngaa war a maanaam da nga ko war a jaaree ci benn site chiffré. boo xamante ni boo ci duggee maanaam ñaare hacker bi bu ñëwee mën na laa bañ a hacké. te loolu mën nga cee jaaree am lu mel ne lu ñu wax HTTP everywhere, maanaam benn extension la. loolu extension maanaam ci ordinateur lay amee, ci ordinateur nga koy mën a defee. loolu xëy na di leen ko mas a jàngale incha allah. loolu benn solution la ci, waaye doyut ndax maanaam yenn sites yi yu ci bari amuñu version HTTP, mooy ab hypertexte transfert protocole la boo xamante ni maanaam daf lay permettre
dafay permettre ki nga xamante ni moom mooy visiter mu mën a xam maanaam site web bi ban xeetu site web la kon loolu mooy njariñ li ci gën a rëy maanaam moom daf lay garantiral théoriquement sa maanaam confidentialité bi nga xamante ni moom ngay ak information données yi nga xamante ni moom ngay joxanteel ak site bi nga xamante ni moom ngay lënkoo moom ngay connecté. beneen solution bi mooy maanaam lu mel ne nga solution bi sax moo ci gën a am doole mooy VPN. dinaa ko jàngale ndax après vidéo bi moom lay dugal incha allah lan mooy VPN ak maanaam yu jëm ci moom daal xeet yooyu ndax la moo tax ñu nga war koo jëfandikoo gi mel noonu dinaa ko jàngale incha allah. donc VPN bi dafa lay may nga mën a chiffrer sa communication bi nga xamante ni moom ngay joxanteel ak sa diggante sa PC ak serveur bi nga xamante ni moom nga sukkandiku. donc te loolu dafay tax maanaam espionnage bi du mën a ne. ba tax nag kon bu ñu waxee serveur moom maanaam benn dispositif informatique la boo xamante ni dañ koo teg ngir muy doxal ay service yi client wala boog service yi benn client wala ay client yu bëree bëri ndax maanaam service yi nga xamante ne moom lañ teg yi ci gën a siiw mooy World Wide Web mooy www ñetti W yooyu ngay gis noonu ak lu mel ne ay courrier électronique ay partage de périphérique imprimante disque dur yu mel noonu xeet yooyu et cetera. ci ëpp mooy ñaare ñi nga xamante ni ñoo ci am mébét boobu mooy dañuy fexe ba ñëw ci benn koñ installé fa ay wifi. amoon naa ci benn témoignage koo xam ne moom ko doon nettali mu doon lu wér installé fa ay wifi di hacké banque jàmbur yi di maanaam ci à travers lii ma leen wax nii rek. kon looloo tax maanaam ngeen war koo moytu war koo bàyyi xel bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.